la disuluku. Xaali mon ami mais xaali yow foo nekkoon sànq ba tey maa ngi lay xaar. dama dem sangu isakan dulu. waaw wax nga dëgg de fan yi moom dafa tàng trop sax. la disuluku sapra ñif dem. waaye xaali man kay pare naa bu yàgg yaa ni yaay sama entraîneur kay yaa ma waroon njëkk a pare. double. ok xaali ñu dem. dégg naa ñu ne Boy Ndiago foofu lay entraîner mais terrain bi kenn moomu ko ñëpp a ko bokk. Pulo waa Jackson yow doo def ndànk da ngay rey sa bopp. Pulo c'est Alaaji Mbuluxu. Alaaji sulu ko waɗi kade lan la defati mbaa jàmm la mbaa doorul nit. Le boxeur toj na bët bi. toj bët mbaaru Boy Ndiago bi mu war a bëreel moo toj bët bi. Voilà c'est Boy Ndiago lui-même. Mahalla Alaaji sulu Njaay def bugg xaalis o mi yiɗi xaalis. Kaalis jaral na ko bëreeg 10 gaynde tourné song 5 éléphants tourné yenu ci fukki ñay ak juróom-ñetti sakal daw ak ñoom. Tu as raison Alaaji Mbuluxu il aime l'argent dafa bëgg xaalis. Mais maintenant on fait quoi Pulo? On fait quoi kam woni Holdum Jackson lui on fait quoi? Pulo arrête de faire l'idiot Mbuluxu c'est notre ami. ami basilan xam nga yow seytaane sa biir bu ngand bi. gis nga Boy Ndiago boo ko jegee balaa di ko jàpp bu la rëkkee da ngay pàcc paraj. Pulo tu es un tapette toi. waa jërëjëf tapette la jërëjëf amul benn problème. tapette moo gën dee ñu wax Pulo tapette la muy dund di nekk si wet jabaram moo gën ñu naan Pulo dee na dañ ko dóor mu dee. Attends je vais aller voir le chef de quartier. lui il va m'aider espèce de tapette. xool ko ak gàttaay bii mu naan day daw. Boy Ndiago di ku moytuwul dina la tigi dege wala nga nekk dege mu def la tigi dege def la maafe defal la ngalax.